asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki Tivaouane yëpp tey nag ñu ngi toog ak benn taalibe Seexul Xaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu comme ni ma leen ko doon waxee li ma fi indi tey nag mooy dama faral di wër jàmbaari Seex Seydil Xaaji Malick Sy yi nga xamante ni seen cursus ci seen àddina dañu tàmbalee par zéro yàlla di leen dimbali ci seen njàmbaar ci seen jom ci yar bi leen seen ay wéyjur yor ba tey yàlla def leen ay kilifa ci réew mi ba ñu nekk kilifa ay nit embauché leen di leen liggéeyloo ma bëgg tënku gi ñu tënku ci biir xadara Seex Seydil Xaaji Malick Sy ak tënku gi ñu tënku ci kilifteef ba yàlla def leen tey ay kilifa ñu doon ay exemple ndax xale yi nga xamante ni ñu ngi am yaakaar ci ni ëllëg dinañ doon kilifa ñu jël ci moom exemple ba xam ni yoon wi yombul waaye ku ci def jom yàlla defal la nga àgg dama def ak moom émission mu passé benn waay woo ma boo xamante ni dafa yoroon benn cantine HLM marché HLM woo ma ni ma grand ma ni ko mu ni ma man de sama cantine dama amoon problème ba tëj ko mais bi ma seetaane sa benn émission yàgg benn waay bu ñuy wax Waly ca suba ga laa xëy balewaat sama cantine la ma desewoon ko su néew ma teg ko ci ba tey fi mu toll nii commencé waat naa liggéey sama liggéey mu ngi commencé waat di dox looloo waral ma dellu si Baye Waly maa ngi lay ziar. El Hadj Mbengue Diop maa ngi lay delloo ziar. di leen nuyu di nuyu mbokku internet yëpp di baal ñëpp ak tey baalu ñëpp ak tey ñaan yàlla mu may ñu teew ak ay déwén yu bëri. jërëjëf mais Waly man li ma bëgg a xam rek mooy kan mooy Waly mooy kan. comme ni ma ko waxee woon rek boo Waly moom c'est un sénégalais lambda rek comme jullitu yàlla la comme jullit yëpp jaam bu xeebu la bu ñàkk solo rek waaw boo xam ne daal mi ngi jéem a góorgóorlu jéem a yëngu daal. jéem a liggéey jéem a taxawal dara. waaw loolu donc. mais Waly bi muy démarré dafa fekkoon ay waajuram doon ay borom xaalis éduqué ko di dem bàyyee ko wërsëg wi mu topp ci di liggéey ba fi mu toll tey wala. déedéet sax naam demewul noonu waaye comme ni ma koy faral di waxee rek àdduna lépp du xaalis li ëpp solo xaalis mooy yar mooy valeur yi nga xam ne ñoom la say waajur def ci yow mooy ngor gi nga xam ne moom la say waajur def ci yow mooy jàng biñ la jàngal jàng biñ la jàngaloo ak valeur de base yi nga éducation de base yi nga xam moom lañ def ci yow je pense que loolu moo ëpp ay milliards rek comme ni ma koy faral di waxee donc loolu mooy base parce que nit bu la yàlla li am na woykat bu koy wax naan boo yore te yaruloo naan alalu borom barke ngay doon dañ lay jëriñoo waaye doo jëriñ sa bopp kon nag li ëpp solo ci àdduna mooy yar mooy teggin mooy tam jàng ca ba jàng jotee te fii Sénégal toll ak ni dëkk bi yëngoo wane na ko. tabarakallah. kan mooy Waly fan la jógee exactement parce que Waly Dakar lay liggéey mais je crois que ni Waly origine am du Dakar. déedéet sama origine du Dakar sama origine Caajaay la man Caajaay laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee fa laa jànge ba am BFM nag dem Dakar yeggale fa sama jàng naanaam Dakar jàng moom fa yóbbu woon. donc Dakar bu ma demee BFM nag fa laa dem nag àggale lycée Blaise Diagne ba université ba génn donc ba commencé liggéey et cetera ba nii ma yàlla mënee gan nag ma créé sama entreprise bopp. waaw loolu sama dem Dakar moom loolu la. mais nga nekk Caajaay di jàng xam nga du metti ndax sa waajur nga fa mais bi nga quitté Caajaay dugg Ndakaaru ci koo xamante ni Caajaay la jugee dans un village dem capitale jàngi jamono yooyu noo ko dundee woon metti na wala mettiwul. non mettiwul woon nag ci jàng bi parce que bi ma demee Caajaay nag dama jóge ci yaay dellu ci yaay. daanaka nag yaay boobu moo ma yar. parce que bi ma jógee Caajaay nag dama dem sama rakku yaay moo nekkoon Dakar di fa liggéey. nekk cadre au niveau de la BICIS. man moom moo ma yar daanaka mooy sama yaay. donc jàng bi mettiwul woon foofu. wax dëgg yàlla donc ci moom laa nekkoon ba nii ma amee bac ba nii ma amee BFM. daanaka sa liggéey moom a génn këram. waaw. mais bi nga taxawalee entreprise bi début bi metti woon na wala mettiwul. torop bu ko début ne facile la parce que avant may taxawal entreprise bi lu jiitu taxawal entreprise bi. je pense que man bi ma amee bac dem université donc benn instant j'étais obligé ma quitter université dem uti liggéey parce que yow yaay taaw ci ndey di taaw ci baay yàlla defoon góor gi wéradi liggéeyatul donc il fallait mu am benn bras boo xam ne mooy jàppale famille bi loolu am na ci famille yëpp. ci sama famille nag comme que man maay taaw nag j'étais obligé nag ci benn instant ma arrêté jàng bi dem uti liggéey. ci biir loolu nag c'était pas évident. yombul woon parce que journalier wu naa malgré samay diplôme journalier wu naa 4 ans ci usine jën. ñi ma xam di seetaan xam nañ li may wax mun naa tudd sa turu usine bi Amerger Bel-Air
te mu nekk léegi Sénévisa je pense moo tàqaloog Monaco plage. usine boobu journalier wu naa fa 4 ans 98 ba 2002. lan nga fa doon liggéey exactement. liggéeyu manœuvre. yanu yëkkati wàcce yooyu laa fa doon liggéey. yanu ak bale nettoyer yooyu yëpp tâche ya fa am yëpp def naa ko fa. tâche ya fa am yëpp liggéey ci production bi tam nekkoon naa la production tam liggéey naa fa tam doon naa pointé et tout mais daal liggéey yi ëpp yi ma fa doon liggéey ay liggéey doole la. ay yanu ay bale. waaw ay yëkkati par exemple léeg-léeg conteneur ñëw ñu war koo chargé. booba dañuy jël carton yi di ko chargé ci conteneur bi léeg-léeg tam oto ñëw indi jën ñu war koo débarqué su boobaa tam ñooy sol suñuy bot ak suñuy blouse ak suñuy gants yéeg ak suñuy pelle wàcce jën yóbbu ko trier ko raxas ko def yëpp def emballé ko enchâché ko yooyu liggéey lañ fa doon liggéey. ak ci sedd bu métti parce que xam nga day ànd ak froid. toutes les salles sont hyper climatisées wax ma climatisé di xam nga climatiseur neex na comme fii ñu toog nii. mais climatisation boo xam ne pour téye produit bi mu bañ a yàqu la. c'est vrai que nag amoon nañ ay tenues de froid mais ci sedd bu doy waar lañ doon liggéey. waaw parce que amoon nañu ay chambre froide léegi nga war fa dugg génne produit et cetera ñi liggéey Amergère ñu may dégg xam nañ li may wax. léegi bi nga génnee foofu nan la sa xel def ba dugg ci créer. non bi ma génnee Amergère na yàlla dafa def bi ma jógee Amergère li ma fa génne mooy comme que man amoon naa ay diplôme jàng naa dama defoon test jàll ci benn banque bu doon recruter. test boobu laa jàll ma liggéey ci banque boobu pendant presque 10 ans. jóge fa bi ma fa jógee nag ci laa commencé liggéey ak ay tubaab. yi def logistique ay belge ci liggéey ba moo liggéey ak tubaab bi nag ci laa gis ne man mii ay la yëwan ñii ñoom lay jariñ waaye jariñu ma bien vrai que ñu ma doon fay je voyageais à travers le monde mais sama daf ma mës a gënal lu ma mën di am ci loolu la ma yàlla dimbal def sama xel ne war naa mën a demal sama bopp ci la nag en 2015 ci laa demal sama bopp nag créé sama entreprise tudde ko Jamil logistique. Jamil logistique ban Jamil nga ko tuddee. Seydi Jamil Serigne Moustapha Sy Jamil radiyallahu taala anhu xam nga li ñuy wax rek kenn xar fu ñu ko takk rek fa lay fore. donc ñun suñu lépp dafa link ak Serigne Moustapha Sy Jamil radiyallahu taala anhu parce que man Fass laa yaroo. sama tante bi ma jógee Dakar ñëw di jàng si Fass la nekkoon. donc Fass laa def presque 10 ans ci sama tendre jeunesse boobu maa ngi am 18 ans. 18 ans même BFM ci laa ñëw Fass donc. Kër Serigne Moustapha moo gënoon jege mais avant Kër Serigne Moustapha dama judd nag yaru ci famille Tidiane. sama maam taalibe Cheikh bu mag la d'ailleurs moom taawam bu góor sa Alaaji Mansour si la ko tujjee. Balxawam mi waaw. taawam. mooy suñu kilifa ñun ñëpp actuellement nii. moom taawam moom la ko tuddee sama maam papaam caatam Serigne Babacar la ko tuddee. radiyallahu taala. waaw kon nag caatam taawam Alxaaji Mansour caatam Serigne Babacar. non sama papaay maam laa wax. sa papay maam waaw. moom caatam. Serigne Babacar la ko tuddee. est-ce que. kon nag c'est une famille vraiment Tidiane ci loolu lañ yaru ci loolu lañ màgg ay doomam tam noonu. mais nan la Wally def ak cursus bi nga jaar université nekkoon ci ni ma la dégg ci famille boo xamante ni ki nga nekkoon néewul doole ça veut dire que ni daan na la gàttee. te amoo dérive dugg ci yoo xamante ni yàqaloo la dara ci sa pas-pas dafa mel ni sax da nga gën a attaché wu ci famille Seydi Hadji Malick. waaw parce que dañu bokk ci famille boo xam ne nag li may wax rek. gis nga sama maam dafa nekkoon du ma ne fanatique ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick excuse-moi mais daf ci nekkoon taalibe dëgg ci xol. moom bu jàkkaarloo nag photo kenn ci njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick sa ay rongoñam day tur. allahu akbar loolu moom man mën naa ko seede xam naa ci lu bari. parce que nag moom a yar moom laa xam. donc loolu noonu cursus boobu ñu jaar màgge ci keppaaram loolu rek lañ xam. mu transcendé wu tam ci ay doomam. yu jigéen yu góor ñëpp ci famille boobu loolu lañ màggee. xamuñu leneen ci loolu lañ màgg ci lañ gémmee yoonu Tiwaawan lañu xam kër Cheikh Seydi Hadji Malick lañ xam. ay rakkam loolu lañ dund ñun ñëpp moom lañ dund fa tabaarakallaahu ba fii ñu toll nii. mais lan ngay conseiller jeunesse bi nga xamante ni dañ leen a commencé fëriwul di leen dugal ci loo xamante ni seen maam yi xamuñu ko seen baay yi xamuñu ko. ku wàcc sa ànd daal ànd boo dem fekk ci borom. billaahi fi may commencé daal avant jeunesse bi mooy waajur yi ñu bañ a découragé. ndaw yi buñ teel a damm seen yar am na benn interview bu ma mës a def ñu ne ma waxuma la ma am na lu bëri loo xam ne sañu ma ko parce que sama yar dammagul ñu may ree. allahu akbar su ma nee sama yar dammagul mooy nit boo ñàkkee kilifa rek amatoo dara. yàlla nañu yàlla soxal ci am kilifa. parce que lii xew ni yëpp ñàkk kilifa bokk na ci li ko gën a indi. ñàkk kilifa bokk na ci li ko gën a indi kon nag
ci bàyyi lay njëkkee ci waajur yi ñu gën a encadré waat njaboot gi te bañ a découragé. maa ngi dégg barki démb benn doomu suñu papa Amin di ko wax. soxna Amin tala xaw ma. ne sama doom mënalu ma ko dara du wax. am na benn vidéo bu ma gis xaw ma kan la ci doomu al Amin yi. ci soxna yi mu ngi koy wax mu ne kenn du jur sa doom ne mënalu ma ko dara mënoo nekk sama kër ma lay jox ngay lekk di naan di anjira mënalu ma la dara te wax na dëgg. waajur yi war ñu découragé ci yar moom lu ci nit mën ngir yar sa njaboot yedd sa njaboot yee sa njaboot aar sa njaboot na nga ko def parce que li jamono yi wax moo tasaare njaboot gi maanaam njabootu léegi njabootu kanaar da nga leen di jiital topp sa ginnaaw loolu musiba la bu kenn jiital sa njaboot topp sa ginnaaw da ngay jiitu sa njaboot. parce que nit war ta mel ni kanaara. déedéet da ngay jiitu sa njaboot topp sa ginnaaw mais doo jiital sa njaboot topp seen ginnaaw si boobaa da nga ci am lu la naqar. wallaahi. parce que jamono dafa doy waar ak mondialisation bi ak développement nouvelle technologie de l'informatique yi xale yi li ñuy gis dara baaxu ci. 90% yi baaxul loolu nag daf leen di indil yeneen idée yeneen idéologie ak yeneen xalaat rax ci nag dëkk bi fi mu nekk ne tasaaroo boo xam ne influence bari na manipulation bari na dem nañ ba nga xam ne kenn xàmmeetul kenn et c'est déplorable kenn amatul yar ci réew mi ñu ne ci ñi ma ko sañ a wax. wallaahi. parce que ñi war a yar yal na ma yàlla baal lan ci ñu bari sax amuñu yar bay yaraate. ku yarul moom mënoo yar. mënoo yar kenn ñooy jiite dérive yi ñooy jiite wax ju bon yi ñooy jiite saaga yi bu ñu demee nag bay uññi orma di jéem a dindi orma bu mag ñi loolu c'est catastrophique. wallaahi. c'est extraordinaire man damay toog di délirer dama naa man est-ce que man nekkuma ci gént parce que li may gis Sénégal nii vraiment fal iyaazu billah yàlla nañ ci yàlla musal ci suñu njaboot ñi ci nekk yàlla na leen ci yàlla génne. parce que fi ñu taxaw nii baaxul. jërë ngeen jëf mbokk yi mu ngi noonu. Waly di taalibe Seex Hadj Malick dëkk Caajaay mais Waly du ma la bàyyi parce que avant may dafa géew émission woote naa Caajaay ba jot sa benn xarit boo xamante ni nee na ma yéen a bokkoon école mu am nu ma wax ci école primaire ba nga jànge woon li nga xamante ni mooy retouchement ya nga fay def commencé waat defar école ba loolu mbaax la wala delloo buy ca mboy ga la. waaw damay jàpp ne delloo buy ca mboy ba la parce que école primaire ba man fa laa jànge ba am certificat ak entrée en sixième samay nopp même sama waajur bu jigéen bi ma jur sa fa la jànge mais yàlla dafa def ne waxuma man waaye sama yaay sa école classe yi ma fa bàyyi woon moo fa nekk ba léegi dara changé wu fa yàlla def nag daaw bi ñuy def seen graduation yi maa nekkoon parrain bi ñuy def seen remise de prix yi bi ma ñëwee ñu joyti école bi ma ne leen ci ni ma ko mënee naa ci def sama kem kàttan ce faisant pour commencer ma ne ko comme que bureau directeur bi ngeen njëkk a joytu ci ñetti weer yi ñëw dinaa ko defar équipé ko may leen ay matériel informatique ak yooyu école bi d'une manière générale nag ci ni ma ko mënee dinaa koy topp benn par benn ba defar la yàlla dimbali nañu nag engagement bañ jëloon yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko dimbali nañu ba bureau directeur ba defar nañ ko entièrement meublé ko. parce que noonu la ma ko waaj waxee boo yónnee ma sax ay photo waaw ni ma gis nga photo yi. mooy donc def ordinateur imprimante et cetera def fa ay meubles de dernière génération. bu ñu yàlla mënee nag solo niñ ko mënee tam yeneen classe yi nga xam ne am na ay rëq-rëq yëpp nañ ci dugal suñ loxo defar ko incha allahu rabbi. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi gis nga lii rek la nit di jariñ maanaam boo jaaree ci mbir ba dépassé ko yàlla defal la wërsëg li nga war a def mooy jàppale leen ba nit ñi xam ni kat retour au bercail nga def fi may jeexale nag du ma dem ba jeex te gis nga sunu imam bi nga xamante ni mooy imaamu grande mosquée bu Dakar appel bu rëy bi mu def ci jumaay Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy xam naa ni gisuma la waaye xam naa ni yaa nga foon te xam naa def nga ci sa participation lan ngay wax ci appel bi. waaw yàlla def na nag ci turu suñu daayira Jiraani Seydi Jamil def nañ suñu participation mu dem xanaa di sant imam di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla may wér. amiin yal na ko yàlla may gudd fan gu ànd ak wér. man nag li ma appel bi may def mooy damay wax imaam ne ko na woote beneen àjjuma mu laaj 10 000. au lieu de 1000 francs mu laaj 10 000 au lieu de 1000 francs maa ngi woo sama papa imaam Moussa Samb ne ko na woote beneen àjjuma mu laajte 10 000 francs incha allah ñu dajaloo ñu ñëpp yóbbu suñuy 10 000. waaye lii moom rëy na di. waaw imaam moom ñu ngi koy. mais imaam dafa mel ni dafa fekkoon luy nelaw mu yee ko. mu yee ko wala non dafa fekkoon luy nelaw mu yee ko te li gën a yee yëf yi nag mooy déformation bi amoon ci kàddu imaam. ak manipulation bi amoon ci kàddu imaam. xam nga Sénégal dafa toll foo xam ne li sànq nit dafa bëri. xam nga média dafa doy waar. mën nga wax vidéo 3 minutes wala 2 minutes. ñu dagg ca 1 minute coupé vidéo ba loo xam ne. mën naa tukkal àddina. mën naa tukkal àdduna te noonu la Sénégal di doxee léegi. dañoo dagg ca image bi rek ne kuy julli si sama jumaa na nga joxe ñaar téeméer rek lañ dagg. te waxuñu fu ñaar téeméer yi jëm.
waxuñu la jiitu joxe ñaar téeméer lan la imaam joxe ak naka la ko defee. xam nga ça c'est grave. xam nga nit ñi dañuy jël rek li leen arrangé ak li xam nga moo tax li may wax rek ne je déteste la politique na ma politiciens yi baal. moo tax ku ma wax rek waa li may ku ma bëgg ñaanal ma yàlla mu musal ma ci. new ma dafa bon mais man ñaan ma yàlla def ko. mosoo def politique yow. yàlla bu ma ko def sama àdduna. ñaanu ma ko yàlla def te yàlla bu ma ko yàlla nattoo man loolu lay ñaan yàlla. parce que yëpp politique a ci rax ak politique parce que wax na wax lii wax lee ñu xam ne am na peut-être wax ji ñu mu laal ñoo ña dagg ci kiyam daal di jël utiliser ko ñu dem ba nga xam ne am na Abidjan ku bi def benn poste di wax ne au Sénégal bala ngaa julli da ngay fay 1000 francs. allahu akbar. et ça c'est grave man gis naa ko au niveau de Côte d'Ivoire grande mosquée Dakar léegi kuy julli da ngay fay 1000 francs. c'est extraordinaire nit ñi nañ ragal yàlla tuuti. nguur neex na bëgg a falu neex na toog ci nguur neex na waaye nag nañ ci boole ragal yàlla te xam ne nguur yàlla rek moo dul jeex. billaahi. moo xam ñi fi nekk moo xam ñi fi nekkoon moo xam ñi war a ñëw yàlla rek a xam yàlla moom mooy fal kenn du fal. kon nag kii falu suba yàlla rek ko xam mais nañ ko rafetal te ànd ci lucidité nañ ci ànd ak lucidité ak sérénité te dépassionné tuuti débat politique bi parce que dafa dem ba nga xam ne li ma gën a naqare nag mooy débat politique bi actuellement. dafa commencé nësaxal diine gi ci Sénégal. rawatina nag sookul bi nga xam ne moo tëye diine ci Sénégal muy turux yi. wallaahi. kon nag c'est déplorable këru diine yi non c'est déplorable. vraiment nañu bàyyee ku nekk lim moom ñi politique nañ politique te bàyyi way diine dox seen diine. même buñ ne diine ak jamono am na loo xam ne du fi mës a fekk dañ. diine du fekk jamono mu jamonoy fekk diine rek. wallaahi ba ilaa yow mi diine. wallaahi ndeysaan wallaahi. am na benn savant penseur bu mag bu ko bind Maurice Bucaille. moo bind. maa ngi fàtte turu livre bi dafa bind le Coran la Bible defe naa et le savant mais fi muy waxee ci weexam nee na ba ilaa yow mi diini lépp ci alxuraan lay mujjee. lépp nee na lépp ci alxuraan lay mujjee ci livre am boobu noonu. wallaahu akbar. kon nag fa tabaaraka sëgam waaw defe naa sax tuub na léegi. tuub na léegi sëgam kookoo mën a wax loolu na waxuma laa ñun kon nag nañu bàyyi nasaxal gi ñuy jéem dañuy sonn rek. parce que fii moom Sénégal espace amatu fi ku nekk gëm nga la ngay gëm li may faral di wax ne mag ñoo demoon wuti mag ñi ñoo demoon wuti te bañ demee lañ gën la ñu indi jëfee rek a fi des billaahi ku mënul dara nag ci suux xawmu lay wuti ci yax boo waxee ñu naan la nekkul ci yax bala nga àgg ci yax kay njëkkeel ci suuf ba pare dafa am benn góor gu baax ndeysaan defe naa nelaw na léegi sa kër Serigne Moustapha mu ne jarul ngeen di sonn te ngeen seet ku yàlla rus ngeen ànd ak moom ndax ñu rusaale leen ci billaahi wallaahi ñun nag loolu lañ gëm gëm-gëm googu lañ gëm ci biir seet ku yàlla rus boobu ñu ànd ak moom ñu rusaale ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick Sy mooy suñu wàccuwaay jox nañ ñëpp cër nag fépp la suñu loxoy dugg fa tabarakallah waaye nag gën a jege gën a yee fii mooy suñu kër fii mooy suñu ëtt fii lañ xam fii lañ bokk te amuñu ci sikki sàkk complexe wu ñu ci ker saw ñu ci kafuñu ci réew ñu ci foofu sax laay jaaree nga waroon mën a dem Saly dégg naa am nga fa kër gu yàgg noppaloo fa mais damaa gis ni foo xiiree léegi yaa ngi Tiwaawan fi ngay noppalu si waaw parce que fii li may faral di wax rek defe naa daal li ma gën a neex sama àdduna mooy sama kër gi Tiwaawan yàlla may na mu kër fu ne ma koy sant suñu borom mais daal kër gi ma gën a neex mooy bii parce que c'est un rêve d'enfance qui est devenu une réalité xam nga géej gàmmu si di dal si tànt di baas di fa tabarakallah dañoo jaar fëpp nag. wallaahi alazim waaw dañoo jaar fëpp. tey jii suñu papa El Hadj Ngalla Paye bu Koskas yàlla na ko yàlla yërëm tey bu doon dund mën na la ci seddal lu bëri Abdou Sarr Paye benn bu Koskas. mën na la ci seddal lu bëri. dañoo tarbiyee ci daara daayira yàgg cee sonn nag. ñun ñu ngi démarré ci Aqil Baye Khalifa. Aqil Baye Khalifa bu àngul gumba ko la baat. fa lañ démarré suñu papa Ngalla Paye ñoom góor gi Sele Diop. ak sama papa Khalifa Ndoye ñoom ñoo ñu tette ci daayira ak seen i njaboot Mbaye Ndoye Abdou Sarr ñoom ngaa la ñu ngi may dégg ba nii suñu koñ faas ñu créé suñu daayira nag ñun ak As Jarga Sakho yàlla na ko yàlla yërëm Abdou Ndiobène Taye ak ñoom maam Asto Kanji xale yu jigéen ñi ci nekk yëpp ci lañ jaare nag créé suñu daayira nag gën a jéggi gën a que Serigne Moustapha ñu dem Alaaji Mansour tudd dañu jiiraani Seydi Jamil les voisins de Seydi Jamil loolu ma lay 97 la woon ba léegi daayira boobu mooy dox ba léegi 97 ba léegi may président daayira boobu jërë ngeen jëf mbokk yi mu ngi noonu mais li ma jaaxal mooy nit ñi bu ñu defee émission ba rek fu ne la ma nit di woowee fexeel ma xamante ak Wally loolu lan la. boo dara sant yàlla rek xam nga média tam dafa doy waar sant yàlla rek loolu yëpp nag sant yàlla la rek xam nga tur moom yàlla moo koy jox nit suñu borom mais xam nga ñun sàkku ñu tur demuñu ci tur gis nga interview bi sa problème lu ne laa ci daj waaw waaye fa tabarakallah àdduna souvent boo nëbbee sa bopp rek yàlla fekk ma leen wax ni leen nag ci Seydi Hadji Malick laa ko jaar moo tax mu nangu ko ndax dama ne ko taalibi Seydi Hadji Malick laay wër di waxtaan ak ñoom ci pas-pasu xale yi moo tax mu d'accord waaw loolu daal fi may mujjee daal di lancer ndaw ñi mooy
nañu xam li ñu yor lan la. nekk ci mbir nag te xamoo ko am mbir te xamoo ko ñàkk ko te xam ko sax ko gën. wallaahi. kon nag ñun li may wax rek lañ ñoo toggal ba mu ñor yekkal ñu lekk rek ci des. te ñoo bañ a xëpp ci ndab lu suuf waaye. billaahi. nañu lekk rek di ko Serigne Babacar doon waxee defe naa ci woy bi naan yem leen ci. naan soow mi bañ a jaay nag yu ëpp naa def lii ku ko def ardu jëli nagam yàlla bu ardu jëli nagam yàlla nañ ci yàlla musal kon nag nañ yem ci naan soow mi waaw te tënku ci yar tënku ci kilifteef tënku ci ndigeel di ñaanal nag fi ma waroon commencé Serigne Babacar Sy Mansour yàlla ko yàlla may wér may ko fan bu gudd ak wér gu yaram ba naal bii mu naal rawatina jumaa ji mu yegg di ci woo sama bopp na di ci woo mbokku taalibe yëpp même buñ ne finition ci ko xam liggéey finition mooy li gën a métti ku nekk loo ca defoon boo ko ci mënee def ko ci boo mënee def plus nga def ko ci di ci woo sama bopp di ci woo ñëpp di ñaax ñëpp nag ku ne yëkkati participation dugal ko ci jumaa Imam Moussa Samb nag man sa doom sa sët Waly Faye maa ngi lay ñaan nga woote beneen ajjuma laaj 10 000 mbokk yi foofu la ñuy tëjee Imam Moussa Samb bu beneen ajjuma nga woo laaj 10 000 francs wallahi ku ci dogu yàlla jox la 10 000 francs yoo ci def grand maa ngi lay sant bu baax. jërëjëf El Hadj Mbengue maa ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla yokk la ci barki yonent bi. amiin amiin yaa rabbi. yi ma xam yëpp du ma ko wax ngeen xaar ma dinaa ñëw caajaay. parce que bari na yu ma yëg. yoo xamante ni du ma ko wax fii dama koy wan doomu aadama yi. incha allah rabbi. yëg naa sa jëf ci caajaay. incha allahu rabbi alxamis képp kuy suivre Mame Ndokh TV nag ma suivre en direct lay def Alxaaji Mbengue Diop à caajaay ñu waxtaanee Waly Faye njàmbaar gam fa def maa ngi sant ñëpp di gërëm taalibe Seex Alxaaji Malick bi Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf.